Hey, Cindy. Cindy. Yeewul yow da ngay nelaw rek. Yow da ngay nelaw. Cindy yeewul. Cindy yeewul. Yaa ngi nelaw rek. Doo yeewu. Cindy yeewul. Qu'est-ce qu'il y a? Oh, je dormais bien, moi. Oh, qu'est-ce qu'il y a, Gardo? Tey. Dañuy eggali. Quoi? Dañuy eggali. Ouais, j'ai bien dormi. Enfin, j'aurais voulu dormir plus longtemps. Leçon yi. Oh, le son. Si olof. Mooy mbir mi ñu waroon jàng démb. Je sais plus. Nia. Déet lii moom mooy juróom. Ah oui, Jérôme. waaw li la wax ngay nelaw mu bëri baaxul. Ouais, mais tu me fatigues, c'est pour ça que je dors. Kii mooy juróom. Oui, Jérôme. Juróom. Kii moo si topp. muy juróom benn. Juróom ak benn. Jérôme ak bon. Ak benn. Jérôme ak beignet. Mais déedéet. Juróom ak benn. Jérôme ak Bénin. Non, pas Bénin. Ben. Demuñu Bénin waay. On parle pas au Bénin. Demuñu Bénin. Ah bon? Ben. Ben. Jérôme ak Ben. Ben. waaye pas benn. Juróom ak benn. Jérôme ak Ben. waaw. Juróom ak benn. Jérôme ak Ben. waaw juróom ak benn. Jérôme ak Ben. soo ko xoolee si français. mooy 5 plus 1. Ah oui, 5. Traduit en français, c'est comme ça. 5 et 1. Ça veut dire 6. Ah, je comprends. Donc en Wolof, on dit pas 5, on dit 5 plus 1. Enfin, on dit pas 6, on dit 5 plus 1. waaw mooy juróom ak si wolof mooy avec. D'accord. Juróom c'est 5. C'est 5. Oui. Ak. Avec. C'est avec benn. Jérôme ak Ben, c'est lui. Ouais. Ok. Juróom ak benn moo nekk noonu. Et le 7 alors? Ça va être horrible de dire le 7. Déedéet. Ndaxte juróom ak ñaar mooy 7. Ndaxte juróom ak ñaar mooy 7. Alors juróom ak ñaar mooy ni 7. 7, ça fait 5 plus 2. Alors en Wolof, on dit 5 plus 2. waaw moo ngoog. Mon Dieu, que c'est compliqué, gars. Juróom ak ñaar. Ok. léegi soo xoolee. Juróom ak ñett. Ah, d'accord. 5 plus 3 égale 8. Juróom ak ñett. Je comprends. Recommence depuis Jérôme ak Bénin, parce que j'ai oublié. Juróom. Juróom ak benn. Jérôme ak Ben. Juróom ak ñaar. Jérôme ak ñaar. Juróom ak ñett. Jérôme ak ñett. Miette. Ndaxte sooy compter ngay wax benn ñaar ñett ñeent juróom. D'accord. léegi su yow soo xamee benn ñaar ñett ñeent juróom
léegi yow da nga soo xisee ba juróom da nga naan juróom ak benn juróom ak ñaar juróom ak ñett juróom ak ñeent juróom ak ñeent moo war a nekk kon 9. 9 waaw juróom ak ñeent juróom ak ñeent. voilà léegi kii compte baa ngi ni juróom ak ñeent juróom ak ñeent. juróom ak ñeent moo nekk noonu léegi lii la leen di won kii mooy dara du dara 0 0 c'est comment? dara Dara. 0 Dara. waaw benn Ben. ñaar Ñaar. ñett Ñett. ñeent Ñeent. juróom Juróom. juróom ak benn Juróom ak benn. juróom ak ñaar Juróom ak ñaar. juróom ak ñett Juróom ak ñett. juróom ak ñeent Juróom ak ñeent. Oh, pardon. Oh, je baille. léegi soo xoolee benn Oui. man maa ngi wax benn Benn. ñaar Ñaar. ñett Ñett. ñeent Ñeent. juróom Juróom. juróom ak benn Juróom ak benn. juróom ak ñaar Juróom ak ñaar. juróom ak ñett Juróom ak ñett. juróom ak ñeent Juróom ak ak ñeent ñeent. donc juróom ak benn moo ngi nii juróom ak ñaar moo ngi nii juróom ak ñett moo ngi nii juróom ak ñeent moo ngi ne D'accord. En fait, il faut juste savoir compter jusqu'à 5. ndaxte Oui. wolof lépp 5 lañ koy ko la ñuy commencer nombre 5 moo gën a important Ah oui, c'est facile alors. waaw ndaxte soo mënee calculer à partir de 5 mën ngaa calculer tout l'infini D'accord. C'est chouette le Wolof. waaw noonu la Tu me fatigues trop, car... Non. moom day nelaw rek gardo moom sindi moom day nelaw rek sindi nelaw rek ah maa sonn waay waaw maa ngi ñëw ñibbi dem naa